dul da ngay jooy. Bintu bu fekkee yaa ngi may dégg tijji sa micro. Aus maa jiitu kii ay xaw ma yaa ngi may déggam de damaa yéeg ba pare am problème réseau. waxal waaw dafa ruus Aus sax nuyu naa la. waa Malaysia. nuyu naa la di la encouragé nag ci li ngay def. man ak yow bokkuñu jëmukaay bien vrai que man patriote la mais gis nga li ngay def nii dafa nekk dëgg moo tax ma ñëw ànd ak yow ci sa combat. parce que dëgg boo ko déggee rek bu fekkee nit ku bëgg dëgg nga danga ciy sawar te man li nga depuis suba ba léegi yow analyse yi ngay def ak yi jimboor yi di def c'est la même yaa ngi may dégg bu baax te xel da koy nangu li ngay wax xel da koo nangu. beneen bi ci des mooy Pape Mbaye bii moo taal laayi fam mu ne ci plein laayi fam damay woo ki ma yaakaar ne moo rey waa ji Aziz laaj ko ba xam yow yaa rey Aziz wala reyoo Aziz kon moom moo dugal boppam am na seen contact. Pambaay moo ko wax kenn sosalu ko laay yaa ngi fi ni ñaa ngi ko dagg téye ko yaa ngi may dégg bu baax ci suuru dëj bi nga xamante ne ñëpp ku xam Aziz ak ku xamul Aziz yaa ngi wéet di jooy yaa ngi tëju sa appartement yow dong di jooy. Pambaay lan la doon def tàllaay fam di divertir nit ñi di comédie di spectacle di théâtre di wax ay reetaan lu nit ñi di commentaire ay ree comme si dara xewut loolu lan la ci jublu dafa bëgg a changer xelu sénégalais yi mentalité sénégalais yi la bëgg a déconcentré ci li am ci meurtre bu ñaaw bii am man noonu laa ko gisee jour boobu parce que man damay xalaat man damay utiliser sama sixième sens man bu ma jaaxlee te loolu laa gisoon ne Pape Mbaye loolu la nekk di jouer jour boobu mënuñu comprendre nit ñu rey ko ci anam bu ñaaw bi ñu ko reyee ñaari nit ngeen dégg façon reyin bi ni mu ñaawee Pape Mbaye taalu laay fam bi di wax lu nit mën a dégg lu taal laay fam bi naan ay papa naa kurus ay t-shirt ya mu sol ay kii nañ ko jox garabu nelaw lan la ci jublu dafa bëggoon a changer mentalité sénégalais yi yóbbu leen moom ci leneen ñu fàttali xew wala ñu mën a bañ a am benn calcul bu ñuy xalaat ci lii di def seeni analyse mais yàlla baax na Awus Kiti yow boroom xel nga lu nit soxor na la nangul ne ku intelligence nga barke alxuraanul karim man am na analyse yoo xam ne boo koy def damay nekk di kontaan fi ma toog parce que damay xam ne li ngay def xel nga koy defee nit nag munoo koo bañ a bañ ba bëgg doo gis lu baax li muy def doo gis lu rafet li muy def doo gis lu normal li muy def parce que man soo nekkoon di wax leneen comme ñi taal ñeneen di taal seen live man du may yëg ci sa live bi de mais li ngay def nii dafa am solo te dañ ko war a wax seen lobby bii nii seen lobby bii ñu def gang bii ñu def moo rey waa ji ñoo rey Aziz nañ ko waxta dee lobby lañu benn gang lañu benn clan la ñoo rey Aziz amul koo ciy seppi koo ciy dugal ak koo ciy génnee lii mooy dëgg mais kenn ku nekk bëgg ki nga faral ki nga bëgg nga seppi ko ca ba mu set wecc teg ko fee bu waxee Nabou Leye wala kii wala ka du Nabou Leye dara wax nga ko lan lañ koy téye enquête ko 3 fois delloo di ko garde à vue di ko téye foofu di ko garde à vue ku fu dara dina la téye foofu Awus Kiti fi nga ne baax na bul faale lay jaboli bul faale ñi askan bi li la ne ci seen kaw dangay jox fausse information la li nga xam ni lu leer naa ñu la ku ko bëgg dégg ko dégg Awus Papa yow yaa wax ba dugal sa bopp yow yaa wax ba dugal sa bopp yow te nag ci mbori li ak li Awus Kiti di wax na la de ñun moom borom xel yi ñun man Fatou Bintou man maa ci lii nii xew parce que moo ci dugal boppam kenn dugalu ko ci parce que moo am kon bay yaa toog sa la kon ba xam moom xam ne kon yow la loolu bay am numéro téléphone am ñi toog na taal seeni la fausse am ñooñu lu leer woo kon ñi ngi lay sécuriser sa live dëgg ngay wax dafa jot Sénégal ñu wax ak góor jigéen lobby yii bi nga xamante ne dañoo toog góor jigéenu ba seen taat yi jeex léegi ñoom ñooy installé góor jigéen di former ay góor jigéen di ci bénéficier wu mel ne ay coq sóoru góor jigéen léegi ku mel ne Pambaay dafa góor jigéenu ba amatul doole ju mu góor jigéenoo léegi ay góor jigéen lay former comme ni nga ko waxee ay clan góor jigéen lay former lan la leen di gëmloo dama leen di dugal États-Unis dama leen di wutal asile su ko defee ñoom ñi ngi def seeni góor jigéen foofu noonu muy gën a am force moom Pambaay di am ay preuve que ne maa ngi créer ay góor jigéen Sénégal lobby baa ngi fay am doole di yóbbul ay kiyam gang bu mu bokk yaa ngi may dégg lobby bu mu bokk mu leen di yóbbul ay preuve di leen wax ne ñii ñooy samay góor jigéen yu nekk Sénégal beneen bi ci des fi may jeexalee mooy iñaan ak méchanceté sénégalais rek ci lañ rayee Aziz mi iñaan jalousie méchanceté sénégalais rek ci ngeen tënku ba rey doomu jàmbur ji ba rey Aziz bii nga xamante ne nii soutien de famille la woon yéen ñu ko rey benn kenn xamu leen woon man ñu ci bari bu ñu rayul woon Aziz duma leen mës a xam ci àdduna parce que kenn du dox ba gis seeni vidéo ci télé yi kenn du gis
ñi xamoon soo tapé Google fekk fa Aziz boo demee ci télé yi fekk fa Aziz yéen nag kenn xamu leen woon lan moo tax Aziz nit ñi xam ko te yéen xamuñu leen bokk na ci li tax ñu rey ngeen rey Aziz lan moo tax Aziz ngeen bokk benn koñ boo leen juddoo màggandoo fa Aziz dem bàyyi leen loolu bokk na ci li tax ngeen rey Aziz lan moo tax Aziz ëpp leen classe yàlla wërsëgal ko muy sol ay yére bu doonee may leen ngeen door a sol ci li muy liggéey ci la leen di jox ngeen di lekk te mënoo leen ko loolu bokk na ci li tax ngeen rey Aziz ki ñaan kese moo leen jàpp xeeboo leen Awoush Kitty buy live fam di fees yéen a ngi signalé compte bi yéen a ngi xool noo leen di daanee live bi ay sénégalais yi seen iñaan geeg seen soxor gi wàññi leen ko Sénégal am ngeen lépp te mënoo leen a fexe ba avancé mooy da ngeen a iñaan moo tax yàlla delloo leen seeni xol Sénégal dafa am gaz dafa am diamant dafa am pétrole te Sénégal gën a pauvre ci monde bi lan moo leen ko teg mooy iñaan gi ngeen iñaan soxor gi ngeen soxor yéene woo leen kenn jàmm bu nit tabaxee étage am sax ngeen tëdd ba xaaju guddi dem di gas ay liggéey di ko suul ci buntu kër gi te leer na ma ne Aziz mii laataa ngeen koy rey liggéey ngeen ko jéemal ngeen ko saayiran baati nan mënoo leen ko dara nag ngeen door a jël paaka nag attaqué ko def ngeen li ngeen man lépp parce que ku dem bay jàkkaarloo nit di ko jamata di ko rey mooy jéem nga ci saayir ba sonn maanaam jéem nga ci baatin ba sonn liggéeyee ngeen ko nu ne man leer na man naññi man liggéeyee ngeen ko nu ne turam bi fu nekk ngi yóbbu ngeen ko fa yàlla def ko muy jëmm ju dëgër bopp léegi nag ngeen ne comme que kii mënuñu koo liggéey mu dee kaay leen ñu rey ko bëccëgu ndara kàmm loolu ngeen def nii waaye billaahi wallaahi taalaay doo leen ci mas a réussir doo leen ci am ndam ndax yéen a ngi nii di feeñ te nit ñi yaakaaruñ woon ne di ngeen feeñ te da ngeen di gën a weeru ne biddiwu bëccëg da ngeen feeñ te billaahi wallaahi du leen jig yéen lii ngeen def Aziz ku ci taqe du leen jig Aziz du leen raw dañ leen a war a rey ki xotti biiru waali bi ñu xam kan la ñu xotti ndayi biiram ay butitam tuuru moom tamit kenn ku nekk rek lañ ca participer nañ la teg lu ñu toll ki taxaw avoué ne mooy ki xotti biiru xale bii muy direeku ba ca duus ba ay butitam di tuuru yow tamit nañ la xotti sa biir bi ngay direeku ba say butit tuuru say mbokk jël suuli pour man noonu lañ ko war a régler te ngeen may nit ñi jàmm Awoush Kitty li ngay def dafa baax def ko ñun ñi ci sa ginnaaw amul patriote amul Macky Sall amul APR ku bëgg dëgg rek na ànd ak yow ku bëggul a dëgg nag na taf laay fam di la taf di la saaga defoo dara li ngay def lu rafet la lu baax la continuer sa laay maa ngi wàcce ay imbécile ngeen iñaan ngeen bon ngeen soxor ngeen moo tax yàlla suñu borom toroxal leen nii ngeen am lépp te mënoo leen a avancé dëkk bu am lépp te gën a pauvre ci monde bi mooy Sénégal parce que seen xol yi moo tili moo salte iñaan ngeen bon ngeen xeeboo leen yéemoo leen merci beaucoup Awoush Kitty lii su ma ko deful woon sama xol bi mooy exploser parce que man damaa am lu ma metti Awoush Kitty maa ngi wàcc kontaan naa trop wax dëgg yàlla ok